waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw xam naa vidéo dañ koy jéem a simplifier ko ci anam goo xam ne kii ñëw waxal laala mun cee jëriñu mun koo jëriñ tuuti mooy jéem a fexe ba li ñuy wax xaw a tolloog li nga xam mooy niveau da koo xam ne ci diine foro ij ci wàllu niveau intellectuel weesu wut li nga xam ne moom mooy CM2 ñu doon waxee ak moom ci vidéo yi jiitu mën na cee bañ a jëriñu ñi koy diglu tamit di consommer ay vidéo am niveau boobu la ñuy toll mën nañ cee bañ jëriñu moo dañ koy jéem a fexe yéem a yombal jéem ko simplifier le maximum possible ba mun cee jëriñu ñu mel ni moom mun cee jëriñu moo tax suñ ko doon dippee dañ koy dippee ci vidéo bi ak zahir wal batin pour les nuls lan mooy zahir lan mooy batin pour les nuls mooy expliquer d'une manière boo xam ne dafay simple ba koo xam ne CM2 nga mën ko comprendre ndax ci wàllu diine bi moom sax foofu mënu ko comprendre mënu comprendre diine ndax am farut ij ci lu mbir yu bari dañoo jàppoon ne ci côté intellectuel la am na benn niveau tuuti bu doon tax mën a comprendre la wax mais mel ni sax niveau bi yor moo tax dañ ko jéem simplifier yoon mu doon benn vidéo boo xam ne sera pour les nuls balaa ñëw ci contenu vidéo bi dafa am ñaari mbir yoo xam ne lii di tasawuf daf ko yàq ñaari mbir yu am solo ci nit am solo ci société bu mu ñàkk rek yàqute dafay am bal sax mën nga wax ne lu yàqu ci àdduna bi yàqu ci ay diine ñaari mbir yooyu moo ko yàq moo tax yàlla sunu boroom bam ñu jàngal nan lañ koy ñaane mu daal ñu jàngal ñu ñaan ko la wuteeg loolu muy ak njub ndax ñaari mbir yooyu moom mooy liy wuteeg njub ñaari mbir yooyu moom mooy indi sax meruku yàlla ci kaw nit mooy indi li nga xam mooy réer mooy lan mooy xalal mooy amee défaillance ci xam-xam ak défaillance ci ay jëf tasawuf loolu lay njëkk a yàq ci nit ki wala buntu boobu lay ibbi buntu yàqute googu lay ibbi ci turu diine daal di koy jaarale ci li nga xam ne mooy concept bi ñu wax conceptu al zahir ak conceptu li nga xam ne mooy al batin ñaar mbir yooyu mooy lan mooy boobu buntu xam-xam ak buntu li nga xam ne mooy ay jëf li tax nit ki nekk ci jub mooy dafay boole xam-xam ak jëf bi jimaa'il uqala bi jimaa'i saalihiin wal ulama nit ñu baax ñi boroom xam-xam yi ak boroom xel dañoo dëppoo ne ñaari mbir yi nit ki da koy boole mun a nekk ci njub mooy xam-xam ak jëf comme xam-xam te doo jëfee ñooy dugg ci gayrul maghdubi alayhim ñoom la yàlla sun boobu mere ña nga xam ne ñoom ñoo jëf te legoon ci xam-xam ñoom ñooy ña nga xam ne ñoo nekk wala boolin léegi nga xam daa ñàkk mbir yooyu yëpp nag mooy daa ñàkk xam-xam ñàkk jëf mënut a dugg ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi réer tasawuf dafay foofu buntu boobu lay jaaree nit ñi cheytaan yi buntu boobu la jaar ñi askan tasawuf ngir daal leen yàqal seen àdduna mooy lan mooy buntu xam-xam da leen koy tëjal ci ay nar mooy lan gëmloo li leen ne ñoom xam-xam mën nañ ko am te soxla ñu jàng duñ ko sonn moo tax ñu mel ni waa ji duñu toog jàng xam-xam ci dara ndax mënuñu ko mooy da leen të yàlla sunu borom gëdalam ko neex la koy jox mooy am na xel yoo xam dafa nëx waaw mais koo xam ne sama xel nëx na mënoo jàng mun a xam wala soo jàngoo sax li ngay mokkal du bari li ngay bañ a doonee danger société bi mooy nga daal di xam yow sa bopp xam ne yow mi xamoo yow nga war di déglu am mbir yu lay sax nga nekk muqallid di topp loolu may na la ko ndax lislaam du teg nit lu mënul laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha fekkee nit ki yàlla def na ne moom amul pexey jàng wala jàng sax moom su amee pexe xel mi tollul foofu waaw may nañ ko rek mu daal di mun a am laaj borom xam ci masala sax nga mu ne ko defal lii mu daal di koy def loolu moom noonu lay jaamee yàlla jaamoo yàlla sunu borom du doon danger société bi mais su fekkee ne dafa nekk ci niveau wax mënut a jàng ba pare ñu daal di koy gëmloo ne ko yow mi ñàkk jàng googu wala jàngoo ko wala sax ñàkk mën a mokkal googu wala ñàkk mën a takk googu ñàkk mën a xam googu am na beneen yoon boo mën a jaar boo xam ne foofu yëpp da la koy déggil mooy da ngay ñëw nekk am nit koo xam ne comme ni ko waa ji waxee
yow doo jàng dara ci diine mais da ngay ñëw di jàngal nit ñi jàng ci diine boobu da ngay yàq société parce que da ngay ñëw nag tàmbale di wax tàmbale di jàngale réer daal di réeral nit ñi comme ni yonent bi sallallahu waxoon ne mujjum jamono bokk na ci ni ñu koy ràññee mooy day dem ba borom xam ne di faatu benn par benn borom yi faatu ñu daal di jël ay nit ay bopp yoo xam ne ay njiit yoo xam ne ay ñu réer la ñuy doon ñu ñàkk xam la ñuy doon ñu daal di sànk daal di sànk nit ñi mooy ñoo xam ne duñu nekk ñoo xam ne dañuy jàng dara ci diine tasawuf rek la ibi buntu boobu mooy day gëmloo nit ñi am benn buntu baatin boo xam ne nit ki mën na faa jaar tarbiya boo xam ne dañ ko fay jaar mu daal di xam lu raw sax ñi nga xam ne ñoom ñoo jàngal ñu xamoon loolu c'est très dangereux pour une société dafay créer benn société boo xam ne day médiocre ñoom ñooy jiite day créer benn société boo xam ne ña fay jiite ñay wax mooy ñi nga xam ne ñoo waroon toog di déglu loolu c'est très dangereux. la baytu bu aussi boobu di wax ci wàllu li nga xam ne mooy anarchie la yuslihu nnaasu fawda la sarata lahum ida juhaaluhum saadu mooy mbir yi moom mënut a dox lu tudd ñoom ay élite mooy anarchie mënut a doxal dara foog am ñuy élite mais nag mooy élite mënut am su fekkee ne ñooy jiital mooy ña nga xam ne ñoom ñoo gën a réer ca nit fulaan ajhal min ximaari ahli nga fekk koo xam ne mbaam nga nekk ci këram moo ko ëpp xel moo ko ëpp xam-xam mu daal di koy def mu daal di koy jiite teg ci plateau télévisé mais jàngal nit ñi diine daa fekk ne dëkk boobu ci anarchie rek lay doxee kon bunt boobu noonu ca zaahir ak al baatin nga seytaan ibbi na bunt boobu mooy ibbil na ko waa tasawuf pour ñëw daal di yàqu lu am solo mooy yàqu mooy xam-xam li nga xam ne moom la ñu taggee ñi yàlla sunu borom defee li xéewal alladina anama allahu alayhim min annabiyin wa siddiqin wa shuhada wa salihin ñooñu leen yàlla taggee mooy xam-xam moo tax yàlla sunu borom dafa tagg xam-xam boobu noonu taggee ko ba sax suy seede mu lay jël seedeem naam daal di koy booleeg seede ñi nga xam ne ñoom ñooy borom xam si yàlla seede na amul leen lu ñu war a jaamu dugg yàlla ak ulul ilm qaa'im bil qist ak ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam ilmu boobu nag borom xel dañoo dëppoo borom xel yi àdduna bi dañoo dëppoo ne ilm xam-xam mënut a doon lu xam ne mooy taallum ñëpp a ci d'accord mooy instant yi nii waa ji tey d'accord doon nit ñi ne leen man médecin la mais lii laa yor man damay exercer médecine mais niveau CM2 laa yor tey jii police da koy fekk daal koy jël si jàpp nañ fi récemment ko am doon exercer ci Covid bi ne médecin la te la moo tax jàpp ko mooy jàngul kenn du ko nangu su waxoon ne moom su taxoon fi yooxu ne leen dañ koo tarbiya ne sëñ Tuubaa moo ko tarbiya sax waaw sax mu ne alaaj sëñ Tuubaa da koo tarbiya alaaj maaj tarbiya ko mu deseg Cheikh Tidiane mu tarbiya ko Omar Fouti tarbiya ko mu wax leen ko am junni taal bi dañ ko mës a nangul mu toog ñu defal ko cabinet médical muy opéré nit parce que xam nañ ne borom xel yi ñoo dëpp xel yi ba dëkkoo ne ku jàngul médecine mënoo ñëw nekk ab médecin ku jàngul chirurgie mënoo nekk chirurgien kon kenn du ko jox mu opéré kenn waaye jii nii amul kenn sénégalais yi koo xam ne dina ko ku gën a dox sénégalais yi du ibbi société jox ko mu ne directeur ak lu mu ko mënta wax lu mu mënti tawil ne leen dama baatin duñ ko mos a jox pour mu jiitale seen société ndax xam nañ ne jàngut te lim jàng loo jàngul mënoo ko tey boo nag mu am beneen tappale goo xam ne nga xam sénégalais seen giin lañ ko def ay fo ndax seen mbiru àdduna duñ ci mus a nangul tappalekat bi bu du waa ji munta muusa fekkoon dafa laaj réew mi muus ba nit ñi jox ko réew mi ndax xam nañ ne jàngut kon munta jiite mu réew mun sax candidature si kenn du ko validé te munta wax de baatil mun na wax lu ko neex kon nga xam ne ndax gi leen di ndax ci yàllu diine dañ koo tay waaye seen diine moo leen yitteelut waaye seen diine suñu yitteeloon ni nga xamee ne duñ fekk ab waay mu toog mu ibbi cabinet ne dentiste la ñoo ne leen man nag seen de laayam de waaye baatil ma mën naa laa dindi sa bëñ yi kenn du ko jox sa bëñ ñu ko sax nag guum sax duñ ko jox pour mu defal leen ci alcool mais ñu ngi ko nangul mu ñoo toog ne leen ni jàng naa diine te sax kon gis nga li nga xam ne nit ñi ko nangul seen àdduna la fexee ba dugal ko ci diine ji seytaane lu ku bokk na ci talbis iblis ci tasawuf mooy seytaan jaarle foofu ne nag ni bëgg leen gëmlu ay nit ñoo xam ne xamuñu dara ba dara booloo ñu bëgg leen gëmlu def leen yi borom xam-xam moo da ngay nekk borom xam daloo jàng ci tasawuf te wala ilmu bi taallum xam-xam mënta doon ci loolu da nga ko jàng loolu sax yàlla loolu lay jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci daf ñoo jàngaloo à travers yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënoon nañu war a jël yonent bi daal di koy sol li nga xam-xam mais daf ko jàngal ñoom moo Jibril ñu ko iqra bu soxna ci lool ci bidaa ñi nga xam ne noonu la wax bi daal di tàmbale
hatta Jibril daaw ñëw sax daañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko jàngal muy tari yonent bi sallam di yëngal li nga xam ne ma mooy làmmiñam ngir mën a mokkal mi laa tuharrik bihi lisaanika li ta'jala bihi nga xam ne loolu yëpp yàlla mi ngi wan ne nit xam-xam foog mu sonn foog mu daal di ko jàng yéen sant toog saxaaba yi di jàngal saxaaba yi di wax ñuy dégg ñii di bind ñii di mokkal di tasaare ay seytaane dem ba mën leen ba bëgg leen gëmloo loo xam ni xatta ñi gën a suufe xel d'accord ne mënta nekk mooy mu gëmloo nañ seen diine ji de mën ngaa ñëw nekk koo xam ne c'est un nulaar mënoo passé système 2 mais en fait da ngay dem benn waay bu la gën a nulaar daal lay tarbiya nga daan ñëw doon boo xam daal di woote ay mbir yoo xam ne ma anzalallahu bihi min sultaan ay bêtises ay niveau universel ñetti ndab gëmloo nit ñi nekk un imposteur nit ñi di la déglu fan la leen jaarale ñu nga jaarale ci concept bi daa zaahir ak li xam ne moom mooy baatin feneen fi mu leen di jaarale mooy bi nekk ci vidéo yi mooy lan mooy nit ki mën naa gën a doon kaccoor bu gën a mag ci kaccoor yi di njaaloo di ko fësal mën na sa naan ko nopp sànga amul fenn fu muy rawee nit ñi du julli du woor bal mën naa bañ a julli bañ a woor mais nag mu daal di ñu gëmloo ko ne moom ñàkk jëfam googu teewut moo gën ñiy jëf moo la waaj di kii fi mooy yàlla nekkut la koy yàlla boobu ñu nekk ca kaw ars ñu koy sujjootal loolu en fait li muy mettre en avant mooy médiocrité seen médiocrité en fait la ñu trouvé ci seytaane ci la trouvé benn faille ci lu askan islam tasawuf pour gëm leen na léegi mën ngaa bañ a xam mën ngaa bañ a jëfit mooy julli ay woor la ñu doon rawante naam fii daalik fa yatanaafasil mutanaafisuun la xam ne ñu doon rawante ci njëkkante nga xam ne nan la xamee góor ñu baax ñi seen i julli yu bari seen i woot nañ ñëw daal leen seytaan day ñëw daal leen gëm leen loolu dara parce que mënuñu ko de nekkut ne zaalika fadlullah yu'ti man yashaa nekkut da ngay bëgg mën a julli rek daal di mën a julli loolu dafa laaj effort bu rëy ci sa defar sa bakkan di mën a jug fajar di jull ci guddi ki di jull loolu dafa laaj effort bu rëy mais ñoom plus que loolu mënuñu ko ay kàccoor lañ tarbi ñu seen bakkan seen naf mën a taxawee mbir yooyu ñu daal di seytaan ubbi leen fay neen mu garaawul de am na yeneen am pusala mooy mu ne mahabba ba tey loolu di dugg ci xaqiqa yow doo julli doo woor so ne di am bàyyi fa nañ ko tuux topp ci xale yu jigéen ñi mais yaay doon nit ku baax moom lañ moo tax ñu am Sénégal ñu am des gens comme Ahmed Khalifa ñu am des gens comme Ahmed Cissé ñu leen wooyee borom xam-xam di leen wooye ay nit ñu baax fan la leen jaare mooy ci ba tey ci concept boobu noonu concept bu ñuy tuddee ñoom alxaqiqa soo nee nga tuddee ko li nga xam ne mooy albaatin boo tax waaye ñaari vidéo yi tegaloo benn bi dafay jël la xam-xam da koy jësandi fële xam-xam loolu comme ça loolu yaay yi ñuy jàng fii mooy benn ndab la rek wahabi yi ñoom ñoo ko indi xalaas su fi nii donc xam-xam moom soxlawut moom du jàng moom jëfit du julli du sujjóot bon loolu nekkut noonu beneen mbir mooy lan am loolu mooy bunt bu gën a yaatu mooy mahabba men dafay weex ci benn dimension dimension délire en fait dimension lu dul imposture lu dul fen lu dul kàccoor dara nekkul lu baax nekkul seen xol yi xamuñu dara yi lu feeñ bay xam dara luy nëbbu seytaane moo faxe ba mën a jël ay réussir ay kàccoor nga xam ne kàccoor lañ ci loo jël définir kàccoor mu jël leen ci turul islam daal dina ñooñ ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy nit ki dafa di mujj seytaane dafa faxe ba ci tasawuf dafay jël awliya allah yi mu daal leen di defee awliya seytaan awliya seytaan awliya allah mooy ñi nga xam ne ñooñu ay ñooñam ñooñu la jël teg leen ci kaw daal leen tuddee ñooñu seytaan ñi nga xam ne dañ koy wër moom dañuy dem ba egg ca moom mooy jàpp ne ñoom egg nañ ci yàlla sunu borom nga xam ne nit ka na muy eggee ci yàlla sunu borom mooy la nga xamee ne fi lay génne ci yàlla sunu borom mooy dañuy tar yow ba egg lañuy feeñal egg mooy ay kufriyaat ay kéefër yi ñenni seen i làmmiñ ñu loolu mooy egg ci yàlla kooku eggul ci loolu ci seytaan mais nan lañu mën a noonu fexe ba seytaan nan la mën a demee ba réussir ba ci ab jullit nit taxaw di ko wax ay kéefër di ko wax ay caaxaan li yàlla bëgg mu ne ko loolu la li seytaan yi bëgg mu bëgg gëm loolu la yàlla bëgg li yàlla bëgg mu ne ko amul njëriñ li am njëriñ mooy leneen amul njëriñ jullit bi ñeent yi indi mu jël ko teg ko fële loolu ci buntu bii nii mooy ci buntu ñaar yi la tëj mooy li nga xam mooy xam-xam li nga xam ne moom mooy jëf yoon boobu nag dafa ñëw fekkaale fi ay bànneexu bakkan fekkaale fi ay tappale fekkaale fi nit ki bëgg a siiw fekkaale fi ay
ay mbir yoo xam ne ci nafs lay nekk soo ñëwee daal koy dugal rek da ngay benn mélange bu explosif lay doon lu moo dal li nga xam ne mooy lii mooy base li nga xam ne gëm-gëm yii nii ñu indi te nga xam ne yàlla wàccewu ci benn preuve nekk na loo xam ne ñoom indil na ko société bi comme problème waaye ji le temps ko buñ ko jox muy wax ak nit ñi ci di war a raconter bêtises di wax des choses yoo xam ne ay sot di coq à l'âne ay nit di ko déglu di ko ci topp amoon na ñeneen ñoo xam ne jàng nañ xam nañ mun noo toog jëriñ nit ñi mais non ñii la ñuy indi ñii sax la ñuy tasaare seen i vidéo ak seen i audio ñu continuer ci culture médiocrité boobu noonu dellu ginnaaw ci lépp dañuy gën a gël dellu ginnaaw ci àdduna gën a delloo ci ginnaaw ci li nga xam ne moom mooy sunu diine moo tax nit ki dina yenn saa dina xibaar yenn mbir yi nga daal di yéeme mais nga ne jullit ni lañ mën a dem ba masiixu dajjal ak ni nga xamee ne noonu la jullit ñi xamee xam te war a xam tawhid mu leer Alxuraan xam sunna ñu dem ba ci mujjum jamono ay nit mën a gëm waaye joom dafay ñëw taxaw ne maa leen yàlla ñu daal di koy gëm soo tàmbalee soo gis yii ni da ngay léegi dootu doon lu yéeme trop ci yow xam kon c'est vraiment possible suñ demee ba des personnes am insignifiantes yoo xam ne li ñuy wax xamuñu ci dara dañuy jaxase lépp mën a toog ñu leen jox plateau ñu toog di expliquer ci diine yàlla di wax des bêtises nii di leen gëm di leen tasaat naan macha allah kii moo am solo mu ne taxaw bay Ahmed Cissé mën na exister ci dans une société boo xam ne dañuy société d'islam ko dafay taxaw di wax yu saay wax yu bon di wax ne moom di fi njaaloo di ko fësal di wax nit ñi daan ko te du tey xëy soo ñu ne sëñ bi macha allah loolu kon soo ko gisee lu mel noonu rek dootu la yéem trop parce que dajam en fait nit ñi donte dañuy bind kafara sax ci jullit ñi ci bind kafara ci li nga xam mooy juróom mun leen fitna ba ñu mun koo topp. suñ ñëwee ci vidéo bi mi ngi basé wu ci benn concept bi nga xam ne ci la seytaane jaar pour ndax leen mooy concept bu tàqale diine ci ñaari mbir lu ñu tuddee al xaqiqa ak loolu dañ koy tuddee al sharia tayib yenn saa yi tuddee ko al zahir yenn saa yi tuddee ko al batin suñu tuddee al zahir al batin dañu koy yenn saa yi koy askanale yàlla suñu borom mooy yàlla mooy al zahir mooy batin leeroon nañ ci vidéo yi jiitu la al quran di jublu ci waxee yàlla mooy al zahir la muy jublu wax ne yàlla mooy al batin ci lu leer nañ ci loo xam ne borom xam ne wutewuñu ci jullit ñi wutewuñu borom xel yi wutewuñu ci même beneen concept suñu waxee ba tey ñoom al zahir al batin dañ koy askan ci wàllu xam-xam mooy kon xam-xam am loo xam ne dañu tuddee xam-xamu zahir am nañ ko tuddee xam-xamu al batin wala yenn saa ñu tuddee loo xam ne xam-xam boo xam ne ci sharia la am xam-xam boo xam ne ci xaqiqa la li nga xam ne moom mooy jël premier point mooy jël diine ji ci wàllu xam-xam am loo ci daal di tuddee xam-xam boo xam ne mooy al batin ak xam-xam boo xam ne xam-xamu al zahir wala xam boo xam ne xam-xamu sharia la am xam-xam boobu xam-xamu xaqiqa la loolu amul cosaan ci diine jël ko def ko qaida mooy xam-xam boo xam ne li xam-xam bi mooy xam-xamu baatin li mooy xam-xamu zahir wala li mooy xam-xamu xaqiqa li mooy xam-xamu sharia loolu amul cosaan ci diine suñu waxee cosaan ci diine mooy ñaari mbir mooy yàlla nee na yonent bi nee na tayib lan mooy dalil bi jëlal yàlla nee na waxtalaftum fihi min shay fa xukmuhu ila allah lépp loo xam da ngeen ci wut lu mu mënti doon da ciy dugg ci maa boobu lépp da ciy dugg xam ne atte man ci yàlla yaa ayyuha alladina amanu atiu allah wa atiu rasul in tanazaw fi shay faruddu ila allahi wa rasul bis boo leen wuritee ci am mbir bu mu mënti doon delloo leen ko ci yàlla akoob yonentam tayib war gi ne diinu qaala allahu qaala rasulu diine mooy lan yàlla nee na yonenti na su ne la mbir mi amul cosaan ci diine mooy ne amul ci waxu yàlla sunu amul ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne yàlla ñoo war man tuti'uhu tahtadu njub fekkee njub ngay wër moom nga war a topp kon li nga xam ne mooy référence bi mooy cosaan ni mooy alquran ak sunna ci alquran ak sunna amul tàqale bu yàlla di tàqale li nga xam ne mooy sharia wal haqiqa amut bal la ca am mooy dafa jël lépp nekk ci sharia lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu summa ja'alnaaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha mooy dañ laa jël teg la ci li nga xam ne moom mooy sharia mooy yonent bi sallallahu yàlla fi mu ko teg ko leen sharia la ko teg sharia mooy diine gi li yéen ci yëpp loolu sharia la la wuteeg loolu yàlla la ko tuddee ahwa la ko tuddee mu ne ko moo tax mu ne tekk nag bul topp banneexu bakkan ñi fi des mooy gis nga te yàlla kon diine ji soo demee ci alquran lii leeroon nañ ko yeneen audio noonu leeral mooy fannaaw tayib mais alquran moom lan la tàqale moom dafa tàqale ñaari mbir
mooy sharia ak li xam mooy bànneexu bakkan kon topp sharia moom wala topp bànneexu bakkan sharia moo am ak li nga xam mooy topp bànneexu bakkan amul leneen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla da koo teg ko ci li nga xam ne mooy sharia sharia googu lu wuteeg lan moo benn mbir moo woon wuteeg moom mooy bànneexu bakkan amul leneen fu mu teg Yonent bi sallam ko du sharia Yonent yëpp ku ñëw yàlla da koo jox li nga xam mooy shira wa minhaja mooy da koo jox li nga xam mooy yoon moo xam ci la koy teg ak minhaj yoon boobu nan la mooy yàlla da koy waxyu bu yéen mu nekk alquran li nekk li ñu tuddee sunna lii may cosaan soo toppee alquran gépp doo gis fenn fu yàlla di tàqale di wax Yonent bi sallam da koo teg ci lu mu tuddee xaq doo ko teg leneen lu wuteeg sharia gi ko teg moo tax mu daal koy wax qul haadihi sabili lii mooy sama yoon mooy benn yoon bi la man benn yoon boobu noonu ci la nekk moom ak ñi nga xam ne ñoo ko topp yëpp yàlla sunu borom daa jël nañu falyahdhar alladhina yukhalifuna amri mooy amru googu doon mu ko teg wa kadhalika thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri amru googu la yàlla nekk amru googu képp ko am wuti nga ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku noonu fa mu mujjee moom mooy sawar falyahdhar alladhina yukhalifuna amri an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim mbugal gu tar daa leen dal wa yushaqiq rasul min ba'di ma tabayyana wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama sa'at masir amul beneen yoon jàpp loolu mu doon sa première règle yu niveau primaire nga jàpp mooy diine yi amul leneen ak lu la nit mën a théorie bu mu di doon mooy lii mooy cosaan soo gisee ñoom sax képp ko xam ne ngay wuutee loo xam ne dafa wuutee alxuraan da ngay fekk fi yoo xam day am contradiction yu bëri ñoom dañuy wax ne la ñuy wax ñoom ci feneen lañ ko tubbe mais suñu bëggee indil tegtal da lay jéem a indil bàyyi woon ñu indil loo xadis bala xadis yi ñuy indi dara ci wér amul ñoom wax nañ ba pare tudduñu fi xadis bu wér ñoom da lay wax ne ci xaqiqa lañ ko teg mais suñu la bëggee mooy xaqiqa googu daa wuteeg li nekk ci mooy daa wuteeg sharia gi nii nga xam ne ci lañ ñu may jàng da xoon na ko ne téere bi nekkul ci lépp ci la nekk mais su la bëggee saxalal loolu day jéem a delluwaat ci téere ba su delluwaat téere bi muy def day fi dee aayu nu mu teg wala mu indi la xadis boo xam ne xadis ba ñëppay dëppoo ci ne ñi nga xam xadis yi dëppoon lii du xadis dañ ko sosal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne contradiction bu rëy lay doon li wan li ñuy woote ñoom xamuñu lan la sax soo la waxoon ay ñu wala dara du la woon tuus day di lii rek lan lay jàngale mooy mën a fen ak dëgër fit moo tax ñu daal di am ay Sango Njaay am ay ñi ci réussi ñi nga xam ne ñoom seen fit dañ ko takk mu amul lu ñuy ragal mooy Sango Njaay ay El Cheikh ak ñoom Dias ñooñu ñëw taxaw mooy lan su la tarbiya après su fekkee egg nga fi ngay egg mooy mën a fen fen yu tooy xet ay jakaw nit ñi dinañ fen dara da ngay nelaw dañuy nelaw ba yandoor lay def duñ ngi fanaanuñu fen duñu fanaani fen amuñu dara baat dara xamuñu dara la ñu reere démb sax xamuñu ko egg yëg mooy egg googu rek kon première règle mooy l'islam amul fu mu tàqale li nga xam ne mooy xam-xamu li ñu tuddee al-zahir ak li nga xam mooy xam-xamu li nga xam ne mooy al-batin wala muy tuddee xaqiqa lee mu koy tuddee li nga xam ne mooy sharia l'islam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lenn lañ ko jox mooy li nga xam ne mooy sharia te sharia ko dafa leer nañ amul dara lu ci lëndëm mu dafa feeñ noonu fu mu ko teg dellul mooy lii tam leneen jàngal li ñuy tegtaloo ci diine Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadis bu leer ayib taraktukum ala mahajjatin bayda mooy dama leen bàyyi ci mahajja goon ci yoon boobu dafa leer nañ kon bayda mooy dafa leer dafa bu weextal laylaha ka nahaariha mooy gis nga guddeeg bëccëg moo ci yem kon foofu ngay gis ne amatul loo xam dafa nëbbu lu leer dafa leer nañ ka koy wàcc la yaduruna illa halik du coow wàcc lu du koom nañ ko dafa alku alkaane moo ko na kon gis ne li ñu jox Yonent bi sallallahu nekkul loo xam dafa nëbbu man yàlla da ko teg ko wala qad yassarna al-Qur'ana li-dhikri fahal mudakkir nekkul loo xam dafa nekk lu doy waar sa déet dafa nekk lu leer yomb yàlla daal di koy yombal wala qad yassarna al-Qur'ana li-dhikri fahal min mudakkir képp ko da ngaa bëgg a fàttaliku da ngaa bëgg a ñëw xam bëgg a jëfe yàlla nee na fa wala qad yassarna al-Qur'ana li-dhikri al-Qur'an yàlla daf koo jël daf koy yombal mu ne ma ad-diinu yusr nga ne kon li ko yàlla jox moom lu yomb na lu loo xam ne képp ku dem jàngi ko daal di koy mën mokkal nekkul lu nëbbu nekkul loo xam dañ koy xamal ñenn ñi daal di koy xamal ñi des dalil yéen yàlla sunu borom mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naam balligh ma unzila ilayk min rabbik
ay lam tafal fa ma ballaxta risalata mooy yow jëlal nga jottali mooy jottali googu da koy matale ci ñëpp mais su fekkee ne am na leen loo xam ne am na ñu ko jox am na loo xam ne ñenn ñoo ko mën a xam ñu si am na lu mu jottaliwut moo tax ba mu taxawee li ñu koy seedeloo daf koo taxaw ca ci mbooloo ma la taxaw ñu ne mat ñaar fukki junni saxaaba nit taxaw mu daal ne hal ballaxt su fekkoon ne am na loo xam ne da ko jottaloo am na ñu koy jotte am lu mu nëbb hal ballaxt doo ko am sens wala wala hal ballaxt ndax seede na ndax jottali na saxaaba yi joxoñ kay na ko jottali nga de na ko jottali nga matale nga moo tax day wut lu dut ne amut luy naaw ci seen kaw bopp loolu jàngal na leen ci xam-xam ba leen ci lu leer nañ yàlla daal di wàcc alquran na ko léewam akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islam diina moo tax lii di tasawuf ak li baatin zahir dañuy dogg ci ne bokkut ci diine du xéewal ndax yàlla ba muy wax bis boobu ne ko al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina boobu tasawuf amut gud li nga xam ne moom mooy li ñuy tuddee ilmul baatin amut li nga xam mooy xaqiqa amut mooy définition ba ñëw ci alquran amut sunna ndiw ko dara ndiw tayib foofu noonu da ngay déggee mooy kon lii ngay jàngale nii du xéewal du diine leneen la mooy li yàlla li wax yonent mu daal di koy mu jottali ba yonent daal di mën a jottali ba mbooloo mi ñoom ñëpp nag mbooloo moom ñoom ñëpp xam moom du wax mbooloo moom mënu tax ñoom ñëpp dañoo amoon ilmu xaqiqa ñoom ilmu xaqiqa dafa am ñu ko am bari sax dañuy seen sédi sa leen ci ali lay dellu mais yàlla ñi mu wax ñu daal di ñu yonent mu wax ñu seere mooy ñëpp seere kon moom lépp jottal na leen ko moom ñu seere moom ñëpp ne seen seere gu wér la yàlla mu wàcce alquran daal di leen seedeel na ñoom la ñu seede li dëgg la kon loolu dafay tekkal na ñoom la ñu seede moom lu festal nit ñi xam la kon la yàlla wax ne mooy xéewal mooy diine mooy la nga xam ne ñu ko xam su fekkoon ne am na nit lu ñu xamut yonent yi mënut a taxaw di lay wax ñu daal di ciy seede ñoom ñëpp ñu dëppoo ci daal di koy seede loolu jël ko mu doonaat benn règle booy jàpp léegi nag nit ki dina wax ñaari point booy léegi kon léegi tàqale bii di baatin ak zaahir fan la jóge mooy di tuddee yéen xam-xam bi yéen ñu tuddee xaq yéen tuddee sharia kon jógewul ci li nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee tamit sahabatu kiram du Abubakar du Umar du Usman du Ali te ñooñu la yonent bi sallallahu waxoon nag ne naam fa innahu man ya'ish minkum sayara ikhtilafan kathira bis bu leen dundee yi ngeen gis mbir yu bu nañ wute yu jafe-jafe na yéen ne wute yu jafe wala wute yu afoon yéen seen dundee dañuy gis wute yu bare ndax def ne wute yu bare yooyu yëpp de su boobu amee na xam leen dafa am loo xam ne baatin la loo xam ne da ngeen ko war a jàng loo xam ne da ngeen ko war a tarbiya dem na yonent bi sallallahu da am na xusuur ci na muy am na gàttañ ci na muy jottali am naa daf jullit taxaw yi nga xam ne la muy jottalee matut yonent bi la mujj discours mujj wax mooy fa innahu man ya'ish minkum sayara ikhtilafan kathira ku dund ngeen gis wute yu bare nu ñuy def bis boobu xam leen bu leen weddi kalaamul awliyaa yi déedéet leen xool loolu de bu leen xool leen gars yi nga xam ne ñoo la aarifoon ngeen dem ci ñoom tam leen tarbiyaw tam leen nangam jël leen gars yi yëm seen te xamuñu dara ñu jàngal leen ndax ñoom ne am yonent bi sallam daal di tënk mbir ne leen fa alaykum bi sunnati topp leen sama sunna ba muy digal niñ topp sunna mooy lan sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu delluwaat ci aaya ba summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amr kon mu delluwaat la mu leen séddaloon kon nga xam ne li lu zaahir la lu leer la ndax mu leen a joxoñ loo xam ne daf ko nëbb ñenn ñi alaykum bi sunnati fii def am mbooloo la wax ay junni di ñoo tax ma leen fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin ak ñi nga xam ñoo wuut sama ginnaaw kon mu leeral leen ne kon ñi ko wuutu ñoom it sunnaam googu lañu nekk ñi ko wuutu ñaar lañ ñi nga xam ñoo ko wuutu ci xam-xam muy saxaaba yëpp moo tax mu ne ballighu anni walaw aaya ñu daa dem jottali ak ñi ko wuutu ci li nga xam ne mooy siyaasa muy Abubakar Umar Usman ak Ali Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbiri tënkaan ko foofu tënkaan ko ci nan nañu toppal li ko mooy sunnaam si amul ay sir rek asraar rek ay mbuut ak ci kañ ak jina dara amu ci lu leer nañ la lu leer nañ loo xam ne ko luy nëbbu moo tax mu toog ak ñoom daal di leen di xamal ne leen dina xeet bi dinañ tàqalikoo ba nekk juróom-ñaar fukki xaaj ak ñett saxaaba yi tamit nekk ay boroomi xel daal di laaj waaye léegi ñoom benn ci mujj ku ñu mujj noonu lu ñu koy ràññee dem leen tarbiya wa dem déedéet man kaana ala misli ma ana alayhi wa ashaabi ñu nekk ci man li ma nekk tey man ak samay saxaaba kon la mu nekkoon tey lu zaahira lu feeñ
li tax mu nekk lu feeñ ndax yàlla da ko def modèle wa laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana mooy ki daa doog modèle yenn sa dafa ne modèle bu parfait modèle bu parfait boobu mooy la muy nekk modèle foofu mu doon lu fees moo tax mu ne tey man li ma nekk man a tey man ak samay saxaabam kon dafa doon lu fees mënut a doon loo xam dafay nëbbu ba ñenn ñoo koy mën a xam ñeneen duñ ko mën a xam waaw ba kon fii nii nga gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala boo ko gis ne li nga xam ne mooy al ilm suñ ko waxee xam-xam suñ ko waxee nemut nekkut ludut la nga xam ne moom la ñu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne ballighu anni wala aaya nga xam ne lañuy xamee la mu la nga xam ne moom la ñuy xamee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale mooy ci jottali googu mooy jàng nit ki ñëw jottali la nga daal di mokkal daal di jottali ka ca des dëgg li ànd ak dégg la chaque comprendre li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi xel yi di wute foofu suñu wutee ci dégg li ba ñu delluwaat moo tax mu ne la man fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin ndax xamoo ne dégg ko yonent ay wute ci texte yooyu mu ne ni ñu def ba xam mu ne dellu leen ci man la ma nekkoon man samay saxaaba dellu leen ci mbooloo ma lañu nekkoon mbooloo lañu nekkoon mu doon lu nëbbu lu fees lay doon kon li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi moom la ñu bàyyi lu fees la lu leer la lu amul benn gàkk-gàkk nit ki nu def xam ko mooy day jàng toog ci borom xam ne jàng laaj borom xam-xam yi nekkul nit di toog di gént nekkul nit di toog di tux yamba ba boppam tàng mu ñëw di wax nit ñi lu ñu xamul léegi nag kon ilmu boobu noonu tàqali xam mooy daxar baatin moom fan la jóge amul ci jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli saxaaba yi ñenn ci ay borom yi xam-xam daal di ñëw yenn saa yi ci seen i wax daal di am lu ñu tuddee li nga xam ne mooy xam-xam boo xam ne dafa dencu am xam-xam boobu dafa feeñ lañ ci jublu mooy lan mooy xam-xam bu nekk ci biir xol mooy lan xam-xam nekk biir xol mooy nekk ci biir xol ci ragal yàlla suñu borom ci li nga xam ne mooy taqwa ci li nga xam ne mooy bëgg ko ci li nga xam ne moom mooy wakkirlu ci moom loolu fu ñu ko dañu ko inventé ñu ko loolu yàlla suñu borom moom moo ko jàngal alxuraan loolu yëpp day dugg ci charia gi nga xam ne yàlla moo la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama wa ala allahi fatawakkalu naam kaanu yaduunana rahaban wa ragaba lépp lu dugg ci wàllu mahabba wa min annaasi man yattaxidu min dunillahi andaadan yuhibbuunahum ka hubbillah loolu lépp ñu am ci benn borom di ko tuddee rek xam mooy ilmul albaatin mooy ilmul qalb ndax dafay tekki kon xam-xam boo xam ne bu sir la ab déedéet la muy tegtale mooy la nga xam ne daa nekk ci xol bi ci gëm yàlla te loolu nag mooy la nga xam ne moom mooy déterminer nit ki lay feeñ kay jëfam ولكن الحسن البصري دanoona العلم علمان علم على اللسان فذاك حجة الله على ابن آدم mu ne xam-xam ñaari xam la xam-xam bi nga moo nekk ci làmmiñ ak xam-xam bi nga xam ne wa ilmun fil qalb mooy xam-xam bi nekk ci xol mu ne fa dalika al ilmu naafi mooy xam-xam bi nga xam ne moom mooy jëriñ moo la yonent bi sallam doon naan lan moo la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñaan yàlla di ko ñaan naan ko naudu billahi min ilmin la yanfa wa min qalbin la yaxsha man dañu ñaan yàlla ne ko da ko mos ci xam-xam bu dul jëriñ mooy moom kon ñoom li ñuy tuddee ilmul zaahir ñoom ñoo ca nekk mooy borom xam njiite loolu nga xam dañuy tàqale loolu xam lépp dafa delluwaat ci charia delluwaat ci yéen indi amut leen nekkul leneen lu wuteeg loo xam ne wuteeg charia dañoo jël léegi li nëbbu ñu tuddee ko mooy am na loo xam ne day nekk ci xol waaye ci wakkirlu ci gëm yàlla sunu borom ci xam ko xam yàlla sunu borom mooy xam li mu bëgg xamee asmaa sifaatam xam yàlla li mu digle xam yàlla sa luñ tere de wakkirlu ci yàlla sunu borom loolu place bi mooy xol bi moo dañu doon joxe na taqwa haahuna di joxoñ xol bi loolu ñoom tuddee ko ñenn ñoom tuddee koy ilm tayib ñi nga xam ni gaa ci laaj nañam rek di du ko jëfee loolu ñu tuddee ko ilmu zaahir ndax dama ne la le ilm mooy ilm bi nga xam mooy jëriñ nekkul lay waxtee làmmiñ kese waaye doon ilm bi nga xam mooy nekk sa xol xol bi nag sa xol mooy la jëriñ dem moom mooy déterminer li nga xam ne mooy jëf loolu yéen sax wax ñu ne ala inna fil jasadi mudgha mooy ci yaram am na benn mandat bu nekk ba benn membre fi nekk boo xam ne bis bu jubee rek lépp daal di jub bis bu dëngee lépp du ñu ne ko la mooy xol
ndax xol la cay nekk ci mahabba la cay nekk ci mbëggeel la cay nekk ci wakkilu la cay nekk ci gëm yàlla la cay nekk ci xushu moom mooy feeñ ci jëf yi nit ki su ragalee yàlla sunu borom ci xolam ci nekkee ci ragal yàlla su nekkee mooy gën ci la mañ gën ci ay jëfam tayib wala waxi mu nabbi doon wax naan mu dem ci tafsir boobu naan innaka imrun qad asabta bima dahara min ilmi lisan sharafan fatlub mimma batara min ilmi islam mahabbatan wa zalfa loolu wax ne yow de am na lu feeñ ci yow ci loo xam ne mooy ilmul lisan li nekk nit ji ci làmmiñ rek yow fexeel ba wut li nga xam ne mooy nekk ci li nga xam ne mooy ilmul islam ci mahabba bi nga xam ne ci ngay wutee li nga mooy jege yàlla sunu borom soo toppee nga xam ne Sufyaan Thawri yenn borom salaf yi nañuy taqsime ci li nga xam ne mooy ilmu ci loolu lay dal lu mooy lan rek mooy taqsim boo xam ne dafay wane ne am na loo xam day feeñ ci jëf am loo xam ne nag moo koy déterminer ca biir xol waaye te nga xam ne moom jàngut diine daal di nekk ci li nga xam ne moom mooy primaire daal di jàppale kon su déggee ilmu baatin rek mooy am na benn xam-xam boo xam ne xam-xam la boo xam ne nit ki da koy xam mu daal di koy yóbbul mu bàyyi la nga xam ne mooy lu ko jariñ foofu la réer gi duggee boo defee boo xam ne tafsir gi ñu tafsir la boog indi gi ñu indi am ilmu zaahir wal baatin ak ñenn ci nga xam ne ñooy suufi yi ñenn ñi tuddee ak te suñ njiitu fii nii mën nañu benn xalal bi nekk fii mooy li tax ñu ibbi bunt wala fi ñuy seen njumte fi ñu nekkee mooy ibbi buntu jël ay baat yoo xam ne l'islam moom indiwu ko baat yoo xam ne dafa nekk lu ambigu ñu indil ko ay nit ñoo xam ne seen xel soriwul seen njàng soriwul daal di ciy ibbil tamit ay zanadiqa ñoo xam ne l'islam taxu leen jóg bañ mën a am fent pour wàcc yoonu yàlla suñu borom foofu noonu mun ñum dafay nekk donte ñoom bañ koy utiliser lañ koy taxaw ñu koy wax wute naag li nga xam ne kàccoor yi moom lañ tax ñoo koy wax moo tax Ghazali ne képp ko wax da ngay jàpp ne yow mën ngaa egg ci yàlla ci leneen loolu sharia kooku fa ngay egg mooy asfaqar Ghazali mi ngi koy indi ci moom mais ki nga xam ne moom dafa jàpp ne moom day wut egg ci yàlla suñu borom ci leneen loo xam ne dafay wuteeg sharia wala mu jàpp ne daa am loo xam ne day tudd xaqiqa wuteeg sharia kooku fa muy egg rek mooy ci li nga xam ne sax doonte moom ci tasawuf lu mel noonu tamit Junayd dama koy daf koy wala la ñu indi ci lenn ci li nga xam ne moom mooy wax yooyu balaa ñoo ñëw léegi ci xaqiqa soo demee ci alquran sunna nga xool ni waa ji ni mu déggee naam mooy mahabba ak ni ko alquran déggee ak ni mu déggee mahabba ak ni ko sunna déggee ni mu koy tàqalee li nga xam mooy jëf wala ak sujjóot su fekkoon ne waaye dina jàng tuuti alquran dina xam mbir yi mooy nit ki mënta bëgg yàlla te du jaamu yàlla sunu borom te li nga xam ne mooy sujjóot daa bokk ci jaamu yàlla yi yàlla subhanahu wa taala gën a bëgg te dina fekkoon ne tam alquran dina xam ne yàlla sunu borom ñamu daal di xamle ne dañ koo bëgg ba saxal ne ñoom dañ koo bëgg ñu am garanti ñu ñoo bëgg yàlla sunu borom mooy da leen a melokaan dañ koy sujjóotal ñi nga xam ne yàlla da leen a garanti ñu seen xol mbëgg nekku ca réyréeloo ci nekk ak mbonu ko bañ a nangul jaamu yàlla sunu borom mooy da leen a dàqal li nga xam ne mooy sujjóot yàlla sunu borom daf ñoo def indi benn aaya boobu ne moo leeral lépp mooy ñi prétendre comme ñu mel nii di wan bëgg yàlla te bëgguñu ko yàlla dafa def benn aaya moom mooy texte bi qul in kuntum hibbuna allaha fattabi'uni da ngeen bëgg yàlla da ngeen nga di wax seen làmmiñ mooy la ñoom Sufyaan Thawri Taawus ñoom Hasan nañ tuddee ilmul lisaan mooy da ngeen di wax seen làmmiñ da ngeen bëgg yàlla léegi nañ xool ndax seen topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ku bëgg yàlla mooy ki topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi daal la ko yàlla son digal mooy julli mooy sujjóot mooy yàlla dañuy wax ne ñi nga xam ne ñooy ku gën a jege mooy malaaka yi ñoom lañu mel la mel askan ñi nga xam ne ñoo bëgg yàlla ba kenn yonent bi seen tampon mooy lan inna alladina inda rabbika la yastakbiruna ibadatihi lu ñu mel wa yusabbihuna wa lahu yasjudun سورة الأعراف إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون mu xamal ne ñi nga xam ne yàlla sunu borom mu daal di xam ne ñu nekk ci kaw suuf ak asamaan te bëgg yàlla sunu borom di ko jaamu ñoom tey def li yàlla leen digal mooy dañuy seen lañ sa boole mooy sujud walillahi yasjudu ma fi samawati wa fi ard min daabati wa malak wa hum la yastakbiruun yaxaafuuna rabbahum min fawqihim ñi nga xam ne xawf da nekk seen xol lu ngi feeñe mooy dañuy sujud wa yafaluuna ma yu'maruun
la leen digal lañu def suratu nahl mu daal di xamal ña nga xam ne ñoo gëm yàlla suñu borom am xam-xam ñi am xam-xam yàlla ñi mu jox xam-xam mooy xam-xam bi ngay woote boo xam bu mu di woote woo nga xam ne yàlla ko tudd al ilm mooy ñi nga xam ne seen melokaan dañuy sujjóot qul aminu bihi aw la tu'minu inna alladina utu al ilma min qablihi ida yutla alayhim yaxirruuna lil azqaani sujjada mooy ñi nga xam ne ñoo xam yàlla suñu borom dafa bokk seeni melokaan suñ déggee la ñuy jàng ceesu dañuy daal di sujjóot ca suuf suñ toppee aaya du jugee yàlla su moom la mu digal nit ñi mooy ñu daal di koy sujjóotal ku bëgg dara daal di def la mu bëgg yaa ayyuha alladina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum wa fa'alu alxayra la'allakum bal yiw yàlla lu mu ko tuddee mooy loolu leneen lu dul loolu nekkul yiw li nga xam ne yàlla sunu borom da leen a mere bëggul yàlla sunu borom dañoo rëy-rëylu yàlla da leen définir comme ñoo xam ne dañoo sujjóot moo tax ba nga xam ne bu ñëwee daal gis ñu suute leen yàlla dafa ne ala yasjudu lillahi alladi yuxriju alxaba'a fi samawati wal ard wa ya'lamu ma tuxfuuna ma tu'linuun yàlla def wa ida qila suratul furqan wa ida qila lahum usjudu lirrahmani qalu wa ma arrahman anasjudu lima ta'muruna wa zaadahum nufura mooy ñi nga xam ne ñoo bañ yàlla sunu borom bëgguñu ko duñ ko topp di rëy-rëylu ñooñu duñu sujjóotal yàlla sunu borom dañuy bañ ba pare nag bëgg a ñëw wëlbati ku nekk ne ñoom ñoo bëgg yàlla sunu borom alquran moo ko dàq da koy sànni fa moo ñeen salam ne al ahdu alladi bayni baynakum as-salaat faman talaqa safara ñi xam mooy nga faqad kafar li ma diggalante gi yéen loolu mooy sunu sama coloré mooy julli ku ko bàyyi mooy sujjóot julli mooy sujjóot da nga dégg jënd nga ci am mooy islam mooy xotti nga coloré googu yàlla ni mu définir yonent yi nga xam ne ñoom am nañ gaanan dañoo bëgg yàlla sunu borom ku yaa woote xam-xam wala leer wala mbóot bu noo weesu yonent yi ci zone de xeeti ñoom mën nañ koo woote wasanak bul noonu lam leen di taggee mooy dañuy sëgg di julli di sujjóot moo la mu waxee Daawuda bare ba nga xamee ne yàlla fitnal na ko ne fastaghfara rabbahu wa xarra raaki'an wa ana sukuru ko sujjóot daal di sëgg daal jul yàlla baroom sax dafa wane mer gu meree nit ak alak gul leen alak ak duma gu leen duma ci benn sujjóot gu mu leen digal ñu bañ wa duxulul baaba sujjada dugg leen sujjóot leen ñu dànk benn sujjóot mu daal leen tudde ay tooñkat fa baddala alladina zalamu qawlan ghayra alladi qila lahum comme ni waa ji def tooñkat yi kaccoor yi narkat yi imposteurs yi jël la yàlla digle ñu daal di koy kon li nga xam ne mooy mahabba gi ñu yàlla digal te mu nekk ci xol li koy mandargaat mooy nekk ci yàlla suñu borom daal di bëgg lu koy te loolu lu yomb la lu ku paasul tam de mën nga ko comprendre mooy nit ki ku bëgg dara da ngay def ku bëgg kenn da ngay def lu mu bëgg ku bëgg kenn da ngay def lu mu la digal ku bëgg kenn da ngay moytu lam lay tere su fekkoon ne te amuñ ci alquran lu ñuy leeralal mooy exemple bi nga joxee ci sujjóot ne mooy mandargay bëgg yàlla suñu borom xel rek ne na la waroon na la xamloo ne mënuñoo tàkkale bëgg yàlla suñu borom ak jëf mbir yu baax ku ne da ngay doo jëf mbir yu baax ne da ngay prétendre da nga xam yàlla suñu borom da ngaa bëgg yàlla moom doo sujjóot doo woor doo mbir yu baax yi dañ cay nekk yaa ci gën a sori nit ñi soo wootee woon yaa leen gën bëgg yàlla da ngay fen donc ñooñu la gën a bëgg yàlla fuuf gën la ko xam ku la gën a bëgg yàlla gën la ko topp te foofu la l'islam di nattee mbiri mooy lan qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni mooy topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam topp sharia gi nga xam ne moom la nit sharia googu leer nañ ne nit mënu koo topp lu dul daf koo jàng daal di koy xam fii timis jot ñu ngi xam naa yemale fii waxtaan bi ba beneen asalaamaaleykum wa rahmatullah kon dolli te fàtte ko mooy li ñuy faral di tudd lu bari ay mbir yoo xam ne dañ koy askanal l'islam te ñu fii ne xamuñu ñoom sharia sax xamuñu ko bay xam leen lu dul sharia mooy xàmmeewuñu jàjj ak joor xàmmeewuñu lu wér ak lu wérut mooy li nga xam ne dañ ko wax na ko ci biir wax ji mooy kuntu kanzan lam uraf te ñu koy askanale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla nee na muy ñu jàppee ko xadisu qudsi loolu wérut amul isnaad nekkul ci téere xadis yi wax la ju ñu fent ju ñu sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosu koo wax ci li nga xam ne mooy ci alfaaz yooyu waaye xam yàlla suñu boromam lañ ko leeraloon ci njëlbeen rek mooy nekkul lu du xam yàlla suñu borom xam ay
yàlla ci melokaanam xam la yàlla sunu borom digle ak la mu tere wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun yàlla watam binduñu loolu noonu nit ki mën na ko tuddee xam yàlla sunu borom mooy xam yàlla sunu borom mooy lan xam la mu bëgg xam la mu tere xam lu mu bëgg xam lu mu tere yooyu day dafay lambokk xam li nga xam ne mooy ay sifaatam ndax jeexantal gi mu am ci nit ñi ci lam leen digal ak lam leen di tere ci yërmande ci mbugal ci rizq ak ci xam qudraam xam yàlla sunu borom li tax mu amal mbir yeeg yooyu yëpp daf cay dellu loolu lay xam yàlla sunu borom du leneen donte li ñuy tudd ñoom seen làmmiñ loolu wérul bar lu ñu sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu li gën a tegtale rek ne li ñuy woote woon ne dañ ko niveau bi ñu woote dañ ko dépassé ñoom niveau boobu base yi sax xamuñu ko ndax mënuñoo ràññee ndax liy njëlbeen ci xam mbir mooy mën a ràññee la ci wér ak la ci wérut bu mënta xàmmee xadis bu wér ak bu wérut boo sas ak buñ sasut kooku la chèque ne mënta prétendre xam sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bay xam leneen lu wuteeg moom kon li leen di dénk rek mooy ñoom nañ def li leen sant rek xam le wuñu leen leneen nañ jéem a xam rek nañ jéem a xam tuuti rek ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax baal na leen li ci def xaqiqa beeg ni baal na leen ko nañ jéem a maîtriser leen ne rek ci li nga xam ne moom mooy niveau primaire ba pare ñu doog a mën a xool ak ñoom la nga mën moo ca des barakallahu fikum